waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. Medina TV maa ngi leen di nuyu di am ak mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen nee naa leen Medina TV yéen rek la ñuy topp ba tax na li ngeen bëgg ak lu leen neex rek moo ñu fi tax a toog tey nag dama seet si ndaanaan Coly Fadrick koo xamante ne dafa marqué empreinte ci génération bu mu nekk nii di liggéey bu rafet muy Yaay Fall la grande voyante moom laa seet si nii ñu fas yéene nag sekki waxtaan dama ko jox micro bi mu nuyu mbokki internet yi Yaay Fall ziar naa la. Yaay Fall ñoo ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo ziar bu baax yaay booy. à travers internet Medina TV yi lay seetaan. nee naa leen tey la grande voyante la seesi. miin ngeen ko sax si écran Medina TV bi ndax à chaque fois des fois jaara dina ñëw. Samba dina ñëw jël ko Saliou aussi dina ñëw jël ko mais nag mu nekk benn thème d'actualité boo xamante ni dañ ci fas yéene waxtaan ku ne xam nga ni jamono ñu toll nii violence faite aux femmes la ñuy wax mu nekk nag kaawu Dieynaba Ndiaye mi nga xamante ni jëkkëram da ko violenté dóor ko ba pare tëj ko ci kaso bi Yaay Fall jigéen la donc c'est normal damay toog ak moom jàkkaarloog moom ñu sekki waxtaan ñu waxtaan ci cas bi Yaay Fall noo gisee loolu. ah mais ñaawlu ko rek parce que man comme li nga wax rek bu ma yeboo ne dama ko romb rek mais suivre ma carrément lan moo xew yéen a ma ko expliqué. parce que fan yi lu ma wax sax ba liggéey bi jàppee boo saturé moom yu bari doo ko tal. mais gaa romb naa ko ci internet bi ñu wane ko mu nekk loo xamante ne lu ñaaw la tamit. jàpp sa jabar di ko dóor moom comme lu ma wax chaque jour rek léegi man mbëggeelu sauvage bi gars yi dund laa xamul lala. jàpp sa jabar di ko dóor pour lan yow nit lan la may wala mbaam lañ la may mais man instant bi la laa mënul comprendre mooy que dama gis léegi sëy léegi jigéen ñi doon wax naan sëy du procès yenn saa yi ñu am dëgg ci kaw ñooñu noonu parce que yii ñoo tax ñu di ko wax jigéen ñi bëgg nañoo sëy de mais ñenn ci góor ñi du ñëpp nag mais yenn ci góor ñi dañu sauvage maanaam li ma gën a metti léegi ci réew mi mooy que dundin bi ñuy dund intérêt sa jabar bu dee liggéey nga ànd ak moom bu liggéey nga dem war a jigéen bay liggéey. suñ lay doxaan sax suñ lay doxaan dañ lay laaj da ngay liggéey. waaw soo nee da ngay liggéey. ñu ne bisimilah boo nee liggéey woon ñu ne du ma génn cas social. parce que xam nga lan mooy problème bi ñu ngi lay xaare ñu def xaaj yow nga def xaaj. gis nga yàlla lu mu wax ci néegu sëy yëpp góor ñi ñenn ñi mataleetuñ ko du ma chaque jour du ma maasale ñëpp mais dama naa yenn góor ñi mataleetuñ ko bàyyi leen di sedd seen jabar yi jigéen ñi ñu sëyi léegi doo gis góor bu dem ci sëriñ ñaanal ma sama digganteeg sama jabar jigéen ñi ñooy jug naan sama digganteeg sama jëkkër ji ñaanal ma si kon jigéen ñi bëgg nañoo sëy ku leen toppatoo ak ku leen téye moom la ñu amul lii du tey rek kii moo njëkk a feeñ la rek mais am na ñu koy dund loo xam ne moo gën a pire ci seen néegu sëy te boo waxee ñu naan la muñal sëy dëgg la jaamu yàlla la muñ tamit dafa am fu mu yem mais tax sa jabar doo ko jox dépasse lu mu la ñaan nga bañ topp xale jigéen di taxawaalu lu la ñaan nga defal leen jot di koy sàmba àllaar jël sa jabar di ko torturer di ko dóor guddi di ko dóor bëccëg jigéen bu koy muñ dama naan dangaa ñàkk fayda bëgg a sëy dëgg la de sëy jaamu yàlla la waaye tamit jaamu yàlla ba ko yàlla dee wax fitna taxul yàlla di ko wax. Yaay Fall isa xam nga ne am na jigéen yoo xamante ne nee naa Dieynaba dafay doog a feeñ rek mais bëri na jigéen yu nekk seen néegu sëy ñoo xamante ne ñoo ngi leen di def comme nii di leen dóor suba ngoon guddee bëccëg ñu toog fa di muñ am na si ñoo xamante ne aussi seen parents yi bu ñu demee aussi parents yi des fois dañuy xaw a dimbali aussi parce que des fois nga dem sa parent ne la dellul waatal toog nga sëy nga muñ wala boo xasee ba génn ci kër gi doo fi duggaat mel na sa doom dalay xatal. waaw man sama doom duma ko jur du ko yàllax benn góor nga koy rey ndax doom dafa sax ci xol yaa may dégg sëy dëgg la mais sëyi léegi ñu gis kenn xamul sëyu lan la daa metti daal moo tax xale jigéen la nangootuñu am jëkkër ñoo yey sëy ñetti fan la buñ lay doxaan ak buñ la taqee bi ngay bees bu xasee weesu moom dugg nga safara nag
ñu ngi lay buggal bu tara fii jigéen ñi ngay gis ñu dund bonheur seen sëy rarement am na de ñoo xam ne ñu ngi dund ak seen jëkkër lu neex àjjanaay firdawsi waaye am na ñoo xam ne ñu ngi dund seen jëkkër safara boo xamante ni mënuñu ñëw ci internet bi di ko wax. waaw léegi yaay Fall ñooñu noonu nga toog silence boobu ñu lay maltraité sa xol di tàng muy jur feebar bëgg a xëy tey jii maa la day taali dee. loolu est-ce que sëy jar na ko est-ce que il est temps tam ñooñu nekk seen biir néegu sëy yi du dund lu metti loolu est-ce que jarul tam ñu génn dena sewu non boo ma naree dundee souffrance ma ñaan la baat dem sama yoon loolu kase la àdduna bi yàlla ko moom te àdduna bi jeexagul bul yaakaar ne ku la bàyyi nga torox góor ñaa ngi ne fi xas bëri nañ jigéen ñaa ngi ne fi xas bëri na ku la mën a téetee la ku la mën a téye nga ne ko fa ñu ko bàyyi ko fa muñ dëgg la demee man sëyloo ma kenn ñu lay maltraiter man ne du ma ko sant benn nit. des fois dañuy bàyyi xel ci ay nit su ma génnee nit ñi dinañ waaye gis nga àdduna kuy bañ kuy nit ñi wax la yow di nga mere sa bopp maanaam kuy bañ nit ñi mereel wala ñu xas la di nga xas sa bopp di nga mere sa bopp fii da ngay dund sa maam foofu bu lijjanti waxu nañu lijjanti li la arrangé man yaay Fall àpp naa ko ba 15 jëkkër ku mun toog ku munu toog ma ne la acca parce que xam nga lan moo tax sëy ban koy wax jàmm la ak salaam ko fooree ngeen ànd jàmm yàlla wante waxuñu ngeen jàpp yéen ñaar ku nekk di finnaal sa moroom di dund sa moroom dund bu metti man moom war na yàlla du ma ko nangul ne te ma ko ma gis nga koy def dama naa la buggee ko ko jar na toog muñal même nañ xam jaru ñoom muñal léegi Sénégal loolu dafee bari jigéen ñaa ngi dee ci seen néegu sëy yi te du ñëpp a mën a génn ci internet di jooy mais man moom lu ma leen di jox comme conseil ñi nga xam ne ñu ngi sëy booy sëyee ku sauvage ku lay nar a rey nee ko fa ñëkk ko nga dem ñibbi seen kër. te il paraît que waa ji bii may 7e personne bu muy maltraité am na koo xamante ne sax maara day taali ci ëmbam. takkoon na ko xale bu jigéen bi ci biir ëmb bi la gaañu. da ngay gis problème bi ba mu génnee ñu bëri du souligner ne li waa ji def ñi ko xam ñi ko jege ku ne di génne di wax kon xam nga ni kii yàgg na def. ma ne la waajoojoo feeñ rek am na jigéen góor ñoo xam ne takk naan àddunay jigéen te kenn xam ko ñu ne pat ak ñoom mooy góor ñu sauvage ñu luus ñi. nga xamante ni dañ lay bëgg ñëw di la fen ma la taqee lii ma la taqee laa buñ la taqee tus amu ci yaa ngi may dégg fii nii xoola man damay traité kaa yëpp moo tax am na jigéen boo xamante ni dugg na sama live di jooy ci këram di ko maltraité ba mu jóge dëkk ba mu nekk ñëw Dakar pour di liggéey ndax nee nañ ko yow instant bi fi ngay sëy amoo fi ndab amoo fi bagage sa sëy jëriñu dal ay njëkkee mayo di ko sondal ba mu ñëw Dakar di liggéey mbindaan pour am xaalis da jënd ay bagage dem toogaat di sëy man kay dangaa manqué déedéet amul ndeysaan dafa ñàkk fayda yow may sëy sama jëkkër war maa jëndal bagage jëndaloo ma ko nga may xas ma dem di liggéey mbindaan pour dem di ko def nuñ koy waxee wàccaay suñ la joxul wàccaay nooy mën a préparer ay bagage pour mën a sëy waaw am na ñoo xam ne joxuñu la ko am na ñoo xam ne jox li sa man dama naan sëy jaamu yàlla la te loo muñu du la fa fekk am na ñoo xam ne jar na ñoo muñal parce que góor gi nga xam ne bëgg na la ki la bëgg muñal ko ba dee loo fa fekk muñal ko waaye ki nga xamante ni yow daf lay maltraité mu leen na la kii bëggu la loo fay def bàyyi ko fa nga dem seeti leneen tamit nañ waxante dëgg li nga xam ne bëggoo ku la ko def bul ko def kenn man moom dëggalu ma kenn ñu koy ba pare yaay Fall xale góor yi dañ lay sosal jàpp sa jabar maltraité ko dóor ko tëj ko kaso ba pare tourné na xale bi moo doon gaañ boppam moo doon xeex ak man est-ce que amul sax problème mu bopp dañ lay sosal après et pare waa ji am audace di génn ci TikTok bi si benn live di wax ak mafia bi mu def yëpp délit bi mu def yëpp moo nañ génn ci réseaux sociaux yi di wax avant ñu koy téye amee la jigéen ñi buñ sikkee benn yenn góor yi sikki naan 100 de góoma de waaye yëpp si parents yi nag man sama doom ku ko jàpp dóor ko ba sooba yàlla yow dootoo ko naytali di nga ma dóor wala ma dóor la waaw parce que man du ma juróo kenn mbaam wax naa ko léegi nee naa parents yi dañu war a dimbali ndax dañ lay muur nga sëy ñu toog wala yedd wala ñaanal mais li ñuy njëkk dugal sa nopp mooy xajoo fi amoo fi place mel ni seen doom da leen di déranger boo demee doo ñëwaat parents yaay Fall rafetul waaw war nañuy mën a sa doom yaa ko jur yaa ko war a téye war nañuy mën a di déglu tout surtout yaay Fall lu am importance loo xam ne dama ko war a souligner mooy parents yi dañu war a di déglu seen doom yi danga naan parents yi dañoo war a yar seen doom yi doo jur sa doom rek mbaa yàlla ko xamoo sa doom ci lu muy dugg xamoo lu muy génn xamoo fu muy fanaan xamoo fu muy yenn parents yéen yi jur seen doom yi ngir yàlla war a suuli yi jël leen seen doom yi ngeen yaraat leen yar ci waajur lay njëkkee balaa ngay dem ci daara wala école ngay jàngal sa doom yow mi jur sa doom yaa ko war a njëkk a yar ba pare mais da nga gis ñoo xam dañuy yar seen doom fu ñu ko war a yaree déedéet duñ ko def dañuy bàyyi seen doom di ko bayal ci lu ko neex ba maa gën a tim la nag nga ne benn ñoo la 100
nga jël sa doom ba yàlla ko ci mbedd nga ne ko bàyyi naa la yàlla yow mi waajur bi nga móolu ko sa doom nekk doom boo xam ne day nekk doomu lu may bañ a tudd ci mbedd mi. foofu laay ñëw ndax damay wax à chaque fois à qui la faute parce que am na ñoo xamante ne nee nañ xale jigéen ñi bëgg nañu xaalis jaral na leen ñu dugg ci lu ne jaral na leen sax ñu dugg ci góor boo xam ne day dóore wala góor gu feebar pour am luxe am oto am iPhone ak yëpp. am na tam aussi ñi ŋànji xale yu góor yi ne aussi dañuy dóore donc ñaari sens yëpp boo ko dégloo danga naan à qui la faute parce que jamono yi ñu toll ni yaay fa xale jigéen am nañu fi capable nañu dinañ dugg ci lu nekk pour am luxe wala pour am iPhone wala pour am oto dinañ ñëw sax sëy waaw kuy sëy ku nekk ak sa wërsëg am ñoo xam ne seen sëy yàlla may na leen wërsëg ñu am ay milliards loolu wërsëg la rek ak sens parce que kuy ñaan yàlla di sëy ñaan nga ku la dimbali ndax garab bu la sutul du la may ker xale jigéen ñenn ñu du question intérêt de dañu xool ci ki leen tane wala mun leen dimbali ñu dugg ci parce que xëy na peut-être ñenn ñi seen situation demeewul noonu seen yaay seen pap buñ gisee ku leen mën a jàppale te yàlla tax dañ ciy dugg ñu sëy te yàlla tax voilà loolu kase la léegi danga naan à qui la faute parce que tam xale góor yi nee nañu am na ñu naan xale góor yi aussi dañuy dóore am ñu tam ñi ŋàññi xale jigéen ñi ne bëgg ngeen xaalis am ngeen fit si ku ne ngeen di dugg di ngeen gis koo xamante ne wérul sax ngeen dugg ci ndax xaalis bi léegi booy xool danga naan kan moo fautif ah man de xaw ma moom côté boobu moom mënuma la si tontu moom en tout cas ku si nekk yaa xool li la arrangé nga dugg ci loo ci fekk nga xam ne yaa bëggoon waaye daal sëy ay dóor moom bokku si waa déedéet man moom boo xoluma si dóor moom mën ngaa dund ak sa jabar lu nekk man moom góor bu ma dóor damay fayu yaay Fall lan mooy solution bi ndax problème boo gis am na solution lan mooy solution bi ñuy duggaat ci sëy yi ñu xool seen sëy yi ñuy dugg bu baax parce que sëy àndandoo da caa am solo yenn saa yi nga ànd ak nit te seen rawxaan dëppoowul kon sëy boobu jàmm du sa mën a am yenn saa yi nga dugg ci sëy ñi dugg def ay dëbb-dëbbal ñenn ñi leen bàyyi sëy jàmbur yi ñuy tas dem ci yow sa yoo nekku sëy jàmbur yow ngay da ngay wut ay dëddal nit ak nit pour lan lool nit ki mi ngi sëy te yàlla ta bàyyi ko mu toog si sëyam mais léegi Sénégal léegi barke alxuraan lu meex dëgg la koo dëpp micro ci sëyam dina la si ñaxtu loo xamante ni ñàkk pexe moo ko fa dëj comme yow mi nga xamante ne nee naa ko voyante nga di nga gis cas yu bëri yooyu man lu ne laay gis waaw nit ñëw man lu ne laay gis moo tax ma waxee nii waaw nit ñëw na la xoolal ma sëy bi nit ñëw na la dama bëgg diw nit ñëw na la sama sëy neexul bëri na ay cas pour te dire man xam nga dugg naa ci sëy dugg naa ci duggaat ci xam naa la ci sëy sëy neexul man moom du ma découragé loo kenn du ma ne kenn bu dugg ci sëy parce que sëy jaamu yàlla la jaamu yàlla moo ko def pour jaam ñi di ñu def ci lu leew mais en tout cas fi réew mi toll ku ci nekk looy dugg na nga ko xoolaat góor ñi am na ñoo xam ne ñoo raw coupure courant général lañ lay laal dafa mel ni may déggee yaay Fall bu xelam sax nekkul ci sëy de wuy sama ndey man tiit naa de am na yenn góor ñoo xam ne seen xoli comme xeer ba congoor dafa dëgër këng dañu soxora nga wax rek ñu fel la mbéj kay tel yaay Fall nan la ni ngay waxee danga ko dund wala danga gis ko ma mbéj dootoo mbéj te mbéj man dama gis ñun ko def mais man moom barke alxuraan góor mosuma dóor man góor bu ma dóor damay fay man damaa tàng man maa la dul may sa fit bu amee naan dag may dóor ba dóor pour lan dóor wax nga ma ko léegi ne mën naa sa génn déedéet man moom fa dëgg neex yàlla mën naa taloole rek nga def ko wax ko sëf nga may dóor man bañ naa sama yaram mënumaa dégg ko dóor xam nga damaa xeex soo ma dóoree voilà te danga jogo ma am du loolu sax mais man damaa mën a supporter da sama yaram bii àjjana laa si ut ñu gis nag affaire bi mu siiw si réseaux sociaux yi am na ñu bëri avocats yi juristes yi am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi jóg pour jàppale xale bi jigéen bi journaliste yi da ngay gis sax ay thème ay émission ma ne la bàyyi ko waa TikTok bi gis nga waa TikTok bii sagam moom xale bu jigéen dugg na si aajoom dina faju moom dina kontaan xale bu góor ñoo gën a garaaw si Sénégal waa TikTok bi live buñ sampalee xale bu góor dootu ko dool de il paraît que xale bu góor bi sax moo ngi ci loxoy yoon actuellement waaw léegi nag lan mooy dëgg mooy xale bu jigéen bi jàpp nañ ko dóor ko ba gémmiñam bi toj xale bu góor moom nañ ko dóor ba gémmiñam bi toj ñu egg ko noonu la waa dóor neexul di dóor yow tey bu ñu leen bajoon rek da ngay gëlëm dëgg la jigéen sax nag yaay Fall nañu waxante dëgg jigéen nag moo moomul dóor jigéen man damaa ragal dóor man lépp laa mën supporter saf dóor dafa saf de sa xol bi lay laal sa xol bi la te tey la waala dana aay tey lañ gën a mën a dóore lii nii taxul sax tey ñu mun tey lañ la gën a mën a dóor lii nii defu leen frége man sama yaay moo ma sa dóor ba may xëm ma tax ma ragal dóor man doo may dóor may xëm man sama yaay moo ma sa dóor ma nekkee xale ma xëm ma mere ko parce que dóor neexul billaay neexul lu garaaw laa la man su ma gisee ku nàccal nit wala mu def ko dara sama àdduna day tukki dama xam ne gaañ ma xusee ko bu ndaw rek
su ma ko defee rek dama yuuxu man naar laa xaw ma lu metti man lu neex rek sedd tey neex àjjana parce que déjà ñun ñu ngi dund si àdduna bii ñun xamuñu la la ñuy fekk yombal xiyaam kon déjà àdduna nañ fi dund mbégte bànneex mais yaa fa en général aussi am na si ñoo xamante ne dañu feebar mooy psychopathie am na si ñoo xamante ni dañu war a dem faju ndax man gaañ bi loolu laa wax dama ne kii dafa feebar parce que boo jàppee 7 jigéen di ko maltraité kii ëpp ko bopp moo tax mu feeñ man si sama xam-xam dama ne waa ji dafa feebar dafa war a faju yi moom ngay gis rek loolu daal mën naa ko caa xam moom moo feeñ léegi rek waaye am na ñu ko gën a dans ci suuf ma lay wax nii yaay Fall daal lay waxam xam nga moom bu nee benn rek ñu taayu ko guddal ko ba mu gudd moo tax lu ma xam na ñoo xam dañoo yàqamte yaay Fall wax moo tax dafay noppi waaye lu ma xam a bëri ñu dem ci actualité nag ba tey rek ñu ngi ci politique bi ñu gis fan yi arrestation Bougane bi coow lu bëri loolu ñuy waaj élection yow mi nga xamante ne des fois da ngay génn wax tolluwaayu dëkk bi génne leen sarax def leen nii nag def leen nii te ñoo ngi jub si élection coow lu bëri torop gis nañ bëri dem Bougane ñu ngi ko téye ba léegi mu ci loxo yoon noo gisee loolu Bougane ngay dani xam nga man jarul dama sax bi ma waxee si nit dégg ko samay wax damay toog di la seetaan ba may wax si moom na moytu waa Pastef du tey dinañ ko dugal kaso loolu du tey yàgg na man samay wax nee naa leen lu ma wax si nit day yéex rek xoola mun na dem 7 mois 8 mois 1 an sax mais dañ koy gis day yéex rek mais dañ koy gis yaa ngi may dégg Bougane na moytu waa Pastef na moytu waa Pastef 100 fois ma wax ko Bougane na xam ne mi ngi si yoonam bu ko neexee parce que Sonko nii la doon def Macky Sall pour am place toog moom am na droit na politicien la bu ko neexee moom tamit def ay manière am ak façon loolu moom la parce que ñoom ñëpp ku ci nekk boo bëggee place am na nooy doxalee mais élection yooyu jëm maa ngi ñaan yàlla ki nga xamante ni moo gën ci ñun ci suñu réew Sénégal yàlla na ko yàlla may député yi la de waa ki nga xamante ni ñoo gën ci suñu réew mi nañ ko may parce que nag dafay jot nit ñi ñuy defaat analyse bu baax a baax ki ñuy teg suñu loxo réew mi ki ñu koy teg ci suñu loxo parce que suñu ñëpp bu neexee ci ñun ñëpp lay neex waaye bu mettee suñu ñëpp lay metti ku ci nekk defal analyse nga ne teg nga xool réew du ay caaxaan de te tubaab këyit la xam suñu géej gi bañ ko jaayee ba tey mënatuñ koo récupérer kon nañu xam ne lépp lu ñuy signé xam nga chaque jour ma wax ko dégluñu sama wax ji waaye dina yàgg a jooy ndax yaay Fall moom ndeysaan li ma wax chaque jour ay waxam dañ koo néewal doole te dégluñu ko waaye nag kaay ma xamal lu ma mës a wax si àdduna beeg Sénégal gii barki Seydina Mouhamed ñu gis ko waaye réew mi dama ne la buñ ko tegu si ay loxo yu wóor dinañ jooy ba ca ñun ñëpp ay jooyandoo jooy ga ñun ñëpp a koy defandoo maanaam lan yaay Fall bu fekkee am na sarax yu ñu war a génn wala am luy fànk jooy yi nga wax ko tam ñi lay seetaan ñoo moom seeni carte de vote dañ votel ku leen neex waaye xam naa ci leen de li si kanam rawali bët mooy lan duma wax yan sarax yaay Fall baaxee ñu sarax yi moom duma ko pour ñu am jàmm ak salaam sarax duma ko waxati lu tax dara amul sens ma di ko wax ndax duñ ko génne xoolal la arrangé nga sarax ko ndax duñ ko génne waaw xoolal la arrangé nga sarax ko xam nga dañuy wax Sénégal réewu jàmm la réewu teraanga la dëgg la yéen des fois day baax ngeen génn man damaa nekk nit bi nga xam ne man yaay Fall ay olof laa lay wax nag tey su ma la dénkoon sama kër nga ñëw ma fekk sama kër lu débor réew ma koy ñaxtu sama xol neexuma ëllëg du ma la jox sama oto naan la teel ma ko déedéet ndax damay xam ne la ca kër ga mënoo koo régler kon oto bi mënoo koo téye wax olof la nag waaw lii laa wax tey moom yaay Fall nangoo wax duma wax parce que boo nekkee ci réew moo xam ne ñenn ñi dañoo naafeq ñemew ñu dëgg lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy def dangay xam ne ngay waxee rek parce que ma nekk naa nit koo xam ne naa ko yaakaar ma tontu la nga dee waaye ku ma ci toon dinañ daje lii rek laay wax fii ba 100 ans su ma waxee sama wax nit génn taf wax lu la neex du ma la tontoo ci internet waaye dinañ daje man lii mooy wax ji ku yaakaar ma écarter la fii di wax nga dee man kilifa laa ñooñ di jaay réew ak virgule ak bandi ak am fit xamuñu kenn amal affaire parfois dama naan man du ma tooñ nit waaye ku ma tooñ maa ngi yow la du ma la tontoo ci internet parce que ma gis ñoo xamante ne dañu yàqamti waxu yaay Fall dafa mel da leen di déranger soo génnee rek waaw su ma génnee dafa mel man dama leen di déranger mais nañ dee waaw ñoo ñaan la yaay Fall xam nañ seen bopp fii ku ne xam nga ki nga bëgg ak ki nga bañ man moom ku ma bañ da ngay sonal sa bopp ndax saa yoo xëy rek ma gis internet bi mais yàlla soo ma waxee lu ma metti dañuy daje
waaw man loolu maa ko wax du ma tontu wax bu ne nag jaar na fi maa ngi suivre di gis rek dafa ma naaxuma te man ànduma ak nit yi nga xamante ne dañuy nekk ci internet di wax man si wax amee ku nar a jóg ma nar a toogal bu kenn waxloo ma kenn na ñëpp ma ànd seetaan niñ ma gisee nii may waxee nii nañ ma bàyyee nii moo gën si ñoom waaw macha allah kàddu xam nga sama yaay Njaay la sant doomu gaynde laa toujours dama naa xuux gàq mag doomu gaynde laa xoolal gaynde sax bu nekkoon si digg mandi ma am lu ma soxla war koo jëri gisuma lu may tere ma jëli ko damay xuus dem jëli ko dama xale nga mën nga li ngay def xale laa am naa mën naa lu may def macha allah di wax ni keroog arena macha allah Ousmane da ko duy ba mu fees Sénégalais qu'est-ce que ça passe man comprendre mu ba nit lañ dëgg la de am na sax ju doxee ba arena kon man dama comprendre bu leen neexee tey ñu nekk internet bi Sonko lii Sonko laa bu Sonko wootee ngeen dem lan la ooy la maal kaa bi lan la est-ce que du ma géel man daal comprendre ma leen naan réew mi Bamba ko moom waaye Ndakaaru Njaay Sonko ko moom de ak comprendre ma nit yow gi ngay xas te bu diggee nga jub doo noppi te noppalu mais am na ñuy wax ba léegi réew mi dafa dëgër de dara doxu fi waaw dara doxu fi dëgg la si te même élection yi ñu doon def sax su ma nekkoon ñoom waruñu ko woon def instant bi nii parce que dañuy dugg si élection yàgg ñu bëgg a duggaat ci élection te élection day yóbbu xaalis ci am réew di ko gën a neewal doole te instant yi dëkk bi dafa dëgër këng dafa wow kon laa la wax metti ñëpp a ngi jooy ku waxul dëkk bi dafa dëgg da ngay wax lu la neex mais ñëpp la metti am na ñoo xam dañuy bëgg fukk juróom di leen tax xaalis amul pour te dire waaye nag wéy la maal Jomaay kii Sonko Bougane li Sonko amagu ko na def nank ba si kanam Sonko xale yi xam nañ ko jox bopp pare te ay xale ko am na ñoo xam te ni Sonko leen gën a seen c'est vrai gis naa ko man maa la wax li lu garaaw yàlla may ci bayre Sonko merci beaucoup yaay Fa jërëjëf ay ca